أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk bitim réew tey bàyyi xel seen baam solo bi muy le grand secret wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi ni bàyyi xel ak fu mën a ne mbokk yi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret bu am solo muy secret nopp waaye di secret nopp boo xam ne am gi solo ëpp na moom yemut ci secret nopp sax waaye même fi mu ne bu doon famille boo xam ne dafa amuk tasaaroo nopp gii boo ko defee incha allahu rabbi suñ borom dina déggawaat famille bi bu dee ñaar ñoo xam ne dañuy sëy di am jafe-jafe suñ borom boo ko defee suñ borom dina dindi jafe-jafe yooyu bu dee ñaar ñoo xam ne dañuy ànd noonu secret nopp la koo xam ne bu yéeme boo ko defee cofeel gi muy am sax moom yow da lay yéem bala ñuy gën a sore ci secret bi ñu def fàttali bu gàtt rek ci mbokk yi nga xam ne dañuy soog a ñëw tey topp suñu vidéo di leen wax ne bu ngeen abonné ngeen abonné tey gën a yaatal vidéo yi mu gën a yaatal ndax vidéo yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ nag moom nu mu gën a yaatoo ci la gëne ginnaaw loolu di wax mbokk yi nga xam ne dañu bëgg a def lu seet wala ñu bëgg a def lu listixaar dañuy def seet à distance dañuy def tamit listixaar à distance moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la defal benn ci ñaar yi mën nga jokkoo ak ñun ci numéro yi muy 77 684 28 28 wala 77 668 28 28 bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko war nga jokkoo ñun ci numéro Gambie bi. mbokk yi nga xam ne dañuy faral di yittewoo garab yi gàttal yi ñu ngi leen di xamal ne garab yi disponible na jamono ji ñu wax ak yéen mbokk yi dañu fas yéene ànd ak yéen ci benn secret nopp bu am solo waaye nag ñu ngi def ab fàttali ne mbokk yi nga xam ne dañuy faral di def secret nopp bu def gis ko nañ ko moytu ndax am na ay conséquences yu si nekk loolu dafay waral bopp buy metti te wér dafay waral tamit ak tëju. dafay waral tamit gàtt fan nañ ko moytu bu baax nopp képp ku koy def nañ ko def ci aajo nag buñ ko waxee mooy ñaar ñoo xam ne dañuy sëy waaye nag dañoo bari jafe-jafe wala famille boo xam ne ay jafe-jafe dafa am seen biir ñu bëgg jubbantiku wala ñaar ñoo xam ne dañuy waaj ngir sëy waaye dañoo am jafe-jafe nga def ko ngir jubóole yii daal képp koo xam ne ku koy def lu baax la waaye yu dul yi képp ku ko daan def li ma lay conseil mooy nga bàyyi ko mbokk yi nopp bi leen indil tey mooy wa min ayaati an xalaqa lakum min anfusikum aswaajan ba ilaa mawaddatan wa rahma mooy ba aaya bi jeex rek nii nga koy binde boo ko bindee nii nag juróom-ñaari kayit nga ciy bind maanaam juróom-ñaari yoon wenn kayit bi mën nga ciy bind juróom-ñaari yoon bu fekkee ne ab famille la boo xam ne da nga leen bëgg a jubóole seeni tur ñoom ñëpp ngay def ci biir bu fekkee ne jëkkër ak jabar bu boobaa seeni tur ñoom ñaar nga cay def boo ko defee nii ba pare da ngay lem kayit wi nga wut ñetti bum bu ñuul mooy bum yu ndaw yi nii kee wàññi rek bum wàññi nga jël bu ñuul gi laxas ko ci maanaam bu weex bi ngay jiital laxas ko ci bu baax jël bu ñuul bi teg ci jël bu xonq teg ci nga xam ne da nga ko jëlamal ba nga xam ne téere bi dootut feeñ nga wut benn biteel bu ndaw nga def ci lem jël téere bi dugal ci biir nga suul ko mbokk yi lii day képp ku ko def ku mën di doon ñaar ñoo ko def te bëgg ñu juboo incha allahu rabbi suñ borom dina def jàmm te kenn dootut mën a dugg ci seen diggante incha allah kon loolu mooy secret bi nga xam ne moom lañ leen amoon yéene tey baaxee leen ko def fàttali bu gàtt ci njëriñul musxam garabu kàttan gii di musxam garab la goo xam ne dafay yokk kàttan dafay yokk maniyu dafay dundal walax njaan ak yeneen njëriñ yoo xam ne garab gi la am
képp ku ko yittewoo rek mën nga ñoo contacter ci numéro yi incha allah rabbi. kon mbokk yi lii dañ amoon yéene partage ko ak yéen ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen chaque rek wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen